dikatina ndam rek lay jeex na li le 24 heures yene kay xey tay ak Aliou Cissé yene kay bi dal di ne ko tay Sénégal ndam lañu soxla ci bafu sam turbine sport dal di may xamal ne digënté Sénégal ak Malawi lañuy waxtané dé ci CAN 2022 bi la ñenti waxtu ci ngone lañuy dajé suñu gaynday ak Malawi momé cadre ye ñepp ñew nañ ci rendez-vous ba pap gey dina bokku ci jonganté bi ak gaynday ndax FIFA téggi nañ daan gëru tégon ci ndodam téréwul ñe covid won ci équipe ba ñepp wër nañ équipe ba matna Aliou Cissé ngay lay dé turbine ne ma ngay lay dé ma ngay xam le ni lidal Algérie mën na dal bép équipe bu nek ci kan bi en tout cas sud quotidien mag may xamal né sunu gay ndey dal ndam lan len sante le quotidien né Aliou Cissé day xamna sénégalais yi bu baax tay bu len joxul ndam luko ca fek mom Cissé ngari ndjar mew moma las yene kay xamal mané sunu gay ndey ñaar nak lañuy xaar ci ñom tay ñu dal di am ndam ngir mëna qualifier ci 8e de finale ba waye tam mëna jitu ci senu poule boba dudu war ci critique yene kay ma ngay xamlé ni wajal len té xamni violence gi dakagul ci langue politique gi dé 24 heures né ma ci kër ma sar day seyni fal dañ fa di tapit loxom dam ay militant Amadou Li bu akilé ño dal ci kawam mom ak domam ba dam loxom mom seyni fal mi tribune yene kay ne ma maire yi day lu ne man ngeen ko ci xaar digënté nak ño xamné deug deug gëm nañ li ni wax té fas nañu yene liggéey senu gox waye tam yene kay dé média bi ne ma amna ay naxé mbay yo xamné mo ci am dé amna ño xamné nak dara taxu leen out poste yi ludul nak senu privilège bop mo tax lu tollu ci juroomi témèr ak juroom fuk ak juroomi poste maire ñu koy xëccio ci réew mi yene kay dé média bi ne ma Abdoulaye Diouf Sar ma nga won marché sandaga vox populi ne ma sandaga gogé khalifa babakar sall dakh gëm dakhon ambulant yi motax nak mi dem faral Diouf Sar ndax khalifa sall lorul Barthélemy Diaz laj sampuna turbine yene kay ne en tout cas bart mom ma ngay doxal de ma nga won niki demb ci dakar plateau def caravanam bu am jom dem ci digg fiefu alu ndoy samp fa ndendam turbine ne ma waxtu ba muy dekk kenen bu gan gey da ne gëm sa bop ñu ngoy dekk ci mer mo sacré cœur wa gëm sa bop sa bu ñu yéwo ñi ci digënté caravane ak visite de proximité lepp nak ngir bëgg gagner mairie mer mo sacré cœur ci mer mo sacré cœur papa job turbine yene kay ne ma nga fo woni de mom maire bu dakar wor maire bobé lay xëccio wat papa job ne lima gis ci terrain bi ak lan ma won ci campagne ba ak légui xamna ni ndam la ñaar fukki fan ak ñett dé su ko lam la mé firi rek bac lay doon dal di talal ba maire bu dakar papa job xamal way la goy medina yi ne len handicapé dakar yi day bokku nañu ñima yitté lo ci samay programme té bama fi nekké maire ma yombalon sen dem ak dik duma ca yam bi yoon dama len di jébal ay marché ci matériel yu sétal waye tam jébal len koppar go xamne di ngeen ci meuna xol lu ngeen ci liggey las yene kay ne ma campagne bi kagn lay jeex daw de geuy ci Pikine Est ma ngay tuumal Issa Khadiop ne dafa di tourner ñaari milliards Ousmane Sonko ci Direct News di tuumal Lat Diop xamal ko ni bañu nekké ENA ab nular la won rax ci doli nak mom Lat Diop mi sacc la Lat Diop ci yene kay bi ne ko tontu du forox maire bu Golfe Sud bi latal suma ca noppé dana la tontu yow Ousmane Sonko Lat Diop ne ko man duma Aliou Sall duma Mamour Diallo lo mari mbax rek mati mbax lako mom Aliou Sall momé l'évidence yene kay ne ma ci geedja way lay xëccok Ahmed Aydara waye nak sondage yi xam le nan ni Ahmed ay jël ndam la en tout cas élection locale yi source ané ma ñang ci wiras bu mujju bëré ndax bulletin de vote yi ak document yi muy andal dañu leen yobbu ci préfecture yi ak sous-préfecture yi réew mi quotidien né Zahra Yam Cham mom néna ñak yi le élection bokul sax ci xalaatam critique né ma ci Medina Bamba Fall néna ci 9h lay am ndam sa Thiès Ouest mom ministre bi di Pape Amadou Ndiaye ma ngay wota ci jamm ak dal waye tam xam le programme ba majorité présidentielle bi am sa Thiès Ouest gogé mom ministre de l'artisanat xam le ni jam rek dal rek ci la lepp xaj pap amadou ndiaye ne waye faaw ñu xamne programme bokul te liggeyel thiès mo ñu taxajo le quotidien le quotidien ne ñi liggey sénégal xam leen ni payage bu marsasum ñakoy jëfëndiko neñu nañu wañi tarif yi étudiant ya nek ci université gaston berger ñinga ci xifal ci sédju 24 heures ne ma ndongo yaay gréw ndax amuñu professeur direct news ne ma ñaari wër ngi ni jangale kat ci nek ci gréw gisunu gouvernement gisunu société civile sud quotidien xamal mané science ak usems day neñu dañu perturber njang mek njangale mi budé gouvernement bi addul ci ñom l'enquête quotidien jox cadeau Mamadou Amadou Li conseiller le won bu Abdou Diouf mu xam le ni société nationale yi nek ci réew mi dañoo échec ñu wax ko té Fatou Mbatté dundu réew mi quotidien ne ma and sam jikko yi dañu manifester ñaar fukki fan ci wéru février gi ngir ngor jigen gi ñu bëgg daganal ci réew mi du am en tout cas le témoin yene kay ne ci jot na dé douane bi day ay munitions de guerre la dal di tek loxo vox populi xamal ma ni ñetti conteneur la yo xamne ay munitions de guerre la def ci port autonome bu Dakar lañ ko jappé libération yene kay ne ma ñent ci marin ukrainien tek nañ leen loxo te bo xeyma la nu japp tolu na ci ñetti milliards ci suñuy copar boba l'évidence mi ngi may xamal ne daan ya ñu tek ci ndodduk mal day sénégal ang koy ak askanam dakar times ne mom bamako ci bopam espace aérien légui russie lako jébal las ne ma jappal ne légui bir bi daw bokku na ci symptôme bu variant omicron bi bu leen faté ni covid mi ngi ci réew mi te day fat yendu leen ak jam